sama gaay yi nuyu naa leen lan lañu war a xam ngir doon entrepreneur bi si njëkk ñépp mën nañoo nekk entrepreneur moo xam at moo am jarul lijaasa jarul xaalis bu bare ngir tàmbale. ñaareel bi xam sa bopp xam sa doole fu mu féete lan moo ma neex lan moo ma yomba def. ñetteel bi lu tax ñu nekk ñi gën a jàppandi ngir def li ñu bëgg a def yan itte lañu bëgg a saafara yan soxla lañu bëgg a tontu. ñeenteel bi xam bu baax sunu marché kan lañu bëgg a jaay ci ban xaaj ci wàllum at dooley njënd mi lan lañu tàmb jëfandikoo. juróomeel bi jongante bi su ko ñu bari di def lan laa war a dolli su loolu amul nan laa mën amee kóolute ci am na lu ma leen rawee. juróom benneel bi bañ a yàkkamti ndax business dafay jël jot gu bare balaa muy gànjaru. juróom ñaareel bi teel a tàmbale benn fanu jaar-jaar ci mbir mi moo gën téeméeri fani càmbar ak i xalaat bu leen nekk di wax rekk fàtte see liggéey. juróom ñetteel bi lan moo mën a xew nan laay wàññiwee lor yi ak su ma daloon nu may wàññiwee li ma dal. juróom ñeenteel bi bind business plan dooley laaj yu baax yi te tàmbalee doxal mbir yi. fukkeel bi mooy nga wéral sa yëngu yi sooy tàmbale dina yombal mbiru banque yi ak soo ittewoo yenn mbir yi loo leen ci bëgg a xam rekk abonné wu leen ci chaîne bi.